yow da nga bëgg problème wala lan. bëgguma problème dama lay wax de. doon takk ay or. Badou góor yi takk or bëri na mais xam nga loolu mais garaaw. loolu dafa tax mu baax. loolu dafa tax mu baax. wala waxu sénégalais yi. góor yi takk or bëri na. loolu dara nekk si. mais loolu taxul mu baax c'est pas parce que tey ñu bëri ñu ngi koy def. dafa xaram dafa xaram. amul problème daa xaram waaw xalaat na garaaw. li ñuy tere moo si loolu moo kii dañ ko sib. ah yow bàyyi ma nga naan ma ay sib. maa dañ ko sib góor warul takk or. waaw am problème naa ko dindi. man sa jaar amatuma yow kay pour waa dindi nga ko pour commencer dindil sa jaaro yi ngir yàlla. c'est pas possible. non en plus léegi dafa rafetul sax. yow oustaz nga wala lan. fa la man li lay wan na fa la takkoon nga sa jaaro man seetlu ma ko. da nga bëgg problème wala lan. bëgguma problème dama lay wax de. doon takk ay or. Badou góor yi takk or bëri na mais xam nga loolu mais garaaw. loolu dafa tax mu baax. loolu dafa tax mu baax. wala waxu sénégalais yi. góor yi takk or bëri na. loolu dara nekk si. mais loolu taxul mu baax c'est pas parce que tey ñu bëri ñu ngi koy def. dafa xaram dafa xaram. amul problème daa xaram waaw xalaat na garaaw. li ñuy tere moo si loolu moo kii dañ ko sib. ah yow bàyyi ma nga naan ma ay sib. maa dañ ko sib góor warul takk or. waaw am problème naa ko dindi. man sa jaar amatuma yow kay pour waa dindi nga ko pour commencer dindil sa jaaro yi ngir yàlla. c'est pas possible. non en plus léegi dafa rafetul sax. yow oustaz nga wala lan. fa la man li lay wan na fa la takkoon nga sa jaaro man seetlu ma ko. comme du feeñ da nga bëgg problème wala lan. bëgguma problème dama lay wax de. doon takk ay or. Badou góor yi takk or bëri na mais xam nga loolu mais garaaw. loolu dafa tax mu baax. loolu dafa tax mu baax. wala waxu sénégalais yi. góor yi takk or bëri na. loolu dara nekk si. mais loolu taxul mu baax c'est pas parce que tey ñu bëri ñu ngi koy def. dafa xaram dafa xaram. amul problème daa xaram waaw xalaat na garaaw. li ñuy tere moo si loolu moo kii dañ ko sib. ah yow bàyyi ma nga naan ma ay sib. maa dañ ko sib góor warul takk or. waaw am problème naa ko dindi. man sa jaar amatuma yow kay pour waa dindi nga ko pour commencer dindil sa jaaro yi ngir yàlla. c'est pas possible. non en plus léegi dafa rafetul sax. yow oustaz nga wala lan. fa la man li lay wan na fa la takkoon nga sa jaaro man seetlu ma ko. comme du feeñ da nga bëgg problème wala lan. bëgguma problème dama lay wax de. doon takk ay or. Badou góor yi takk or bëri na mais xam nga loolu mais garaaw. loolu dafa tax mu baax. loolu dafa tax mu baax. wala waxu sénégalais yi. góor yi takk or bëri na. loolu dara nekk si. mais loolu taxul mu baax c'est pas parce que tey ñu bëri ñu ngi koy def. dafa xaram dafa xaram. amul problème daa xaram waaw xalaat na garaaw. li ñuy tere moo si loolu moo kii dañ ko sib. ah yow bàyyi ma nga naan ma ay sib. maa dañ ko sib góor warul takk or. waaw am problème naa ko dindi. man sa jaar amatuma yow kay pour waa dindi nga ko pour commencer dindil sa jaaro yi ngir yàlla. c'est pas possible. non en plus léegi dafa rafetul sax. yow oustaz nga wala lan. fa la man li lay wan na fa la takkoon nga sa jaaro man seetlu ma ko. comme du feeñ